souhaiter bienvenue nos camarades républicains du mouvement SENTAP, c'est-à-dire la cellule nationale pour le triomphe d'Amadou Ba, qui ko jiite nekk le frère et camarade Ousmane Kanté, le triomphe de notre candidat Amadou Ba au soir du 25 février 2024. te loolu bu fekkee ne da la tax a jóg li wolof njaay naan cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ te lu waaye di wuyoo da koy niru boo fekkee da nga ne dinaa voter Amadou Ba ou bien je vais faire voter Amadou Ba ci parrainage yi nga koy tàmbale c'est-à-dire da ngay aller vers les populations waxtaan ak ñoom convaincre leen le pourquoi il faut voter Amadou Ba parce que aussi il faut noter que Amadou Ba est le meilleur profil. Amadou Ba est le bon choix pour le Sénégal. Donc, ne serait-ce que pour ça, et plein d'autres choses, Sénégalais yi war nañu mën a porter seen choix sur Amadou Ba. Parce que ñun Médina rek moo ñu ñor amuñu leneen lu dul Médina waaye comme ni ma ko waxee suma benn grand frère journaliste ci fan yi la weesu dañu ne fu Amadou Ba nekk ci Sénégal fu nit nekk ci Sénégal war a voter dañuy jóg jëli ko moo xam Tambacounda la moo xam Kaolack la moo xam Parcelles dañ koy jëli pour le président Amadou Ba parce que dañu bëgg a kàddu ga mu yëkkati ñu dëggal ko au soir du 25 février 2025 mooy une large victoire au premier tour loolu moo firndeel la raison d'être de la cellule nationale pour le triomphe de Amadou Ba muy SENTAP mu nekk tey jii une cellule nationale buy góorgóorlu di liggéey certes bébé la parce que ba mu juddoog léegi yàggul parce que après local yi kese ci la juddu parce que boobu ñoo ngi xaar le bon choix l'équilibre l'espoir la cohésion sociale l'acteur de la cohésion sociale kan moo ko waroon incarner ba ñu ne kooku la muy di monsieur Amadou Ba ñu xam ne ñun kii lañ doon jeex. président Ousmane ñu ngi lay jaajëfal ndax boo wàccee sur le terrain mënoon nga ne Médina laa dëkk foofu laay yem mais tu es allé au-delà de Médina lors de notre tournée à Kaolack je vous ai vu gis naa la avec votre équipe ngeen def fa liggéey bu am solo fépp fuy premier ministre di dem ngeen taxaw pour accompagner ko donc loolu dañ leen ci remercier seen engagement seen loyauté mais également seen fidélité en tant que ndawal buur bu mu yónni incha allahu rabbi bu ñu demee dinañ ko mottali yéene yi dinañ ko jox yóbbante bi dinañ ko wax également liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom ngeen nekk di ko def ci biir Dakar ak ci biir Sénégal ndax Amadou Ba loolu lay xaar ci képp ku ko bëgg a jàppale ndax comme ni ko waa ji doon waxee le tigre n'a pas besoin de fortifier sa tigritude il jette sur sa proie et la dévore donc bu fekkee ne da ngay wax ne damay jàppale Amadou Ba da nga koy prouver y a pas d'amour y a que preuve d'amour bu fekkee ne da nga bëgg a dimbale Amadou Ba il faut descendre sur le terrain dem ci population yi qui sont les primo-votants nga waxtaan ak ñoom convaincre leen am seen signature faire de telle sorte que ces signatures là se transforment en vote. Thiès wuy si na Ziguinchor wuy si na Kolda wuy si na Kaolack wuy si na Parcelles Assainies fazalika Médina nag jël na ndam li parce que waa Médina wane nañu ne vraiment ñoom Amadou Ba la SENTAP dafa def benn choix bu difficile choix bi mooy dafa ne du jël électorat wu jàmbur ci njabootu Macky Sall SENTAP bureau bi ba ñu toogee waxtaan dañu ne képp ku bokk ci benn bokk yaakaar toogal benn bokk yaakaar képp ku bokk ci mouvance présidentielle bi toogal ci mouvance présidentielle bi képp koo xamante ne APR nga bokk toogal APR ñu ne bon lan mooy rôlu SENTAP ne ñi frustré bàyyi maanaam ñu joxoon président Macky Sall ndam 2019 gisuñu tuñu seen bopp ci politique toog seeni kër gedd jógatuñu ñu jóg ne ñooñu dañu jëli donc c'est un travail colossal c'est pas évident SENTAP ne aussi ci grenier bi nga xamante ne dañu yor carte électeur war a voter te bokkuñu ci benn parti politique ñooñu la SENTAP am pour objectif jóg dem fexe ñooñu parrainer le candidat Amadou Ba donc le choix n'est pas facile mais quand même yàlla may nañu ci ndam yàlla may nañu ci doole am nañ ci yaakaar am nañ ci lu bari ci parrainage tey jii au niveau de la Médina on s'était fixé un objectif de 1000 on l'a dépassé largement
Donc au niveau national tey jii le premier jet qu'on va donner mooy que ne on est aux environs de 1864 parrainages au niveau national. C'est le premier jet qu'on va donner parce que parrainage de Kaolack egseegul parrainage de Kolda egseegul du ñu jot a collecté diggante Tambacounda ci diggante Médina et les départements de la région de Dakar moom la ñu jot. donc tey jii dinañ dem tey jii ci 5000 parrainages incha allahu rabbi même bu fekkee ne tey jii suñu candidat la date butoir c'est du 25 novembre dañ koy gunge di parrainer ba jour bi nga xamante ne ci la parrainage yi di jeex incha allahu rabbi